bidis mouara l'air. Moi yal bu oube yonu raukai. Doutach moute yonu rirukai. Koku dafay l'air ci sa bop. Yal oube yonu raukai. Doutach moute yonu rirukai. Waye amna lumu la warlul ci boko bayek sa bop moy wahadaynahu najday lolo tax ci walu jigen comme yonu rawukay amna waye yonu rirukay amna yalla neena jigen bi beug jeufentek mom sen na ñaari jigen ci yoonu walé sen na it ñaari jigen ci yoonu walé yaay set nak ba xam ndax ñaar ñi top yoonu walé ilal janna ndax ñom nga bëgg suivre wala ñaar ñëlé top yoon wi reer ba dem ila nar yaay choisir bo ci choisir rek dina la wax stilam dina ci ñëwaat parce que da fay dugg ci waat ci biir leçon yi ñu jox yonenti bekk wa kër bi waral leer itam nit du faratam mu bëgg lu bess nit du faratam pour mu bëgg lu bess dundu lay faratam muy bessal doxine kon l'essentiel moy fexel ba fu dundou tollu dumou la raw bul ko raw na batou modernité ak modernisation yoyep bat yoy tardel nit la parce que bo dawe ba yegg fu dundou yegul ko dem ba xamoutulo fo jëm da ngay delou ci ta delou ci bi benen effort lay laaj ko xol sa bop yi ni dundou dem na bayyi la dabe ba benen affaire la kon fexel ba bu la dundou raw te bul ko raw kon beug lu bes bu la taxé nga daw xel yo ñu soxlawul jaruko bi ci dess mo leer ci nit ni jamono du yaqku nitay yaqku ay sunu jamono bi ku ne di saw sunu jamono bi jamono du yaqku ku ne sa bop nga wara saw yaquluna az-zamanu bihi fasad wa hum fasadu wama fasad az-zamanu bi ci dess moy batu evolution evolution ñun dañu japp ni walu aduna la or que sunu borom batu évolution pass la ko momalé pass bu nit moy évoluer di coordonner ak doxinu dundu kazara kazara dina ay adama ja ka zar'in dina ay adama ja akhraja shab'ahu ci dina ay musa okay ka zar'in dina ay adama ja bagn ko jembe fofa
أخرج شبعه في دين موسى. في دين موسى لفتي جنّي خب يجك. وهي في دين عيسى نك أزره. Dine Isa mo topoto ganjax ba bamou taxaw way ci dine Muhammad nak istaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra non ngay topoto sa plante semeko nek ci diko topoto di arroser bamou xey genné xob yu jëk ngay nek di sonu di def engrais di topoto han ba muy dem di mag di pousser bayiwulo yak ñalay jappal ba nga xey mu commencer di dor dor ba nga jik jik yek mu commencer di meñ ñi mepp meppal meññante ba ba mu xey meut yalla neena muy pass pass muy diine muy tariqa muy daire buñ ko jaarul fofa ciow lay bare way nit ñi duñu dem fenn kon nak at tatawur sunnatun lil aqida akthar mimma yakunu sunnatan lil khalq kon yoyu bu léré avant propos bi moy yoyu lèr ba nopi bu léré ci ngay soga mëna jariño njang mi kon nak ñu commencé ci cour bi juroom ñaari leçon yi ñu jox adama ak soxnam mujjé ci juroom ñaari leçon yi ñuy jox muhammad ak ali soxnam parce que adama Il y a l'aide de feu bousculée.